من قبلها تبت في ظلال وفي مستوده نايس يقصف الورق. نين نيب تي يالا لا ني جوغي تا تي يالا كيب لا ني دال ورنا جوليت بي وادال بوبام تي ديم غوغلي موي دالو تي بروم الحاج عمر نداو رضي الله عنه avam ko genn adina ñu dem suñu ko ba ñew ñu ne ko sëriñ bi waré mu ne lan lay waré ki mo fi nekkon ak ñun di dund deena sang neen ko fatu mbolem pax pax ci jëmam ku bi suuf duggal ko dotuñ ko deggati dotut ñew kum warul Alhaji Omar Ndaw dula war Senegal di rew mo xamna dañoo gaaw ci esthétique ku siiw ta genn adina amna ñu ci xababal ba yegg ci woné conversation personnelle ñok mom yunus sallallahu alayhi wasallam dafa jangali muni nit bu génné adina nebbal ko ay ayibam kon reconnaître na ke ne nit madul muné ta nga génné lu baxam nebbu ay ayib nak bu démé ba jamono tollu fo xamné dañu japp né ko nebbal ayibam na fex nga jamono tollu fo xamne ko xamalu lu bax dang ko wara inventer lu bax kon jefewuñu wax yunus sallallahu alaihi wasallam kera bima toge deg xibar ne momi dafa genn adina lima ñaka def moy fidaw ko ngir yaakaaral ko yermande yalla ak ñaanal ko lol nak daf mako ngir ki moy ndayam wala ki moy bayam wala ki lay sey dama ko def ngir orma ak teranga na dafa am ben waliyu yalla bu mak bu tuddu cheikh sar mu jaar ci cheikh anta invité ma ci zig fm ginnaw invitation bi mu yek ma ni rak ma yek ko ni mak te yalla rek kep tax suñ digënté di dem ba mu dimbalé ma ci momi defal ma teranga ci mom la jaar moy mu wagnil ma publicité ci radio ba ba paré nangul ma ma publicité ba paré do ra fay teranga gogu di dox ci manak mom ba bi wéru koor bi joté mu woma waxtan ak man ma don génn ci télé bi wér bu wér bi yépp mu né ma yow yaay ubi grand plateau yiw gogu mu nek ak man ma japp ne man kenn kep la koy defal kuma ci waxtanal fek defal na la lu epp lool mané li suma badjal ndey sisé yalla la guddal fanam te may ko wir don wax ne ya fati yap guddila fo lamb mo gëna noy lolu moy li deug ma diko jalé kep ko xamne dang ko sop loli diko jale ay mbokam diko jale wali balago sek wali dafa don nit ko xamne yalla sede na ne mom amul suma numero man awma numero musuta yekati telephone woma musuma ko wo musuta ñew suma kër musuma dem kërëm ay nit lay déggé né dafa am ciofel ci man liko yalla sagalé té téralé ko ko muy batam munu ci lumay wëy ma waxal ma lu baax té ci la nekk ak man ma génn Sénégal ci anam bo xamné yeen ñëpp xam ngeen né den ma togn den ma néwal doolé ngir kumba am nday ak kumba amul nday mi fa nek ma def ben video nek Nigeria ne sonu na tumurankena awma lek awma khalis ndeka wale gis na video bi bala muy nopi ci man muy wax ak ben mbokam ko xamne koku suma xarit la muy mbay ci njaay mbay si ñewal na ma demal na ko ci teranga ak orma kep sekkuñu dara lu xeb
munema cheikh ahmed fo nek maneko mangi amerique munema fara marene bi momo yobante ci yow maneko ban fara marene ndax fara marene dafa beuri munema wali maneko yobante bi lan la munema $5,000 la la yonne munen ndax ciofel gi mam ci yow dafa gis sa video yaramam ndaw maneko dama don roubé di am lu mel neub way namuma lolu waxal mako neko dama don togn way tolluma ci situation wut nimbal mu wax ak mom mu ñewat na ma wali mu ne dafa am kersa ci li tay lolu mo neexal suma amerique lolu moma sutural moma jappale te ñaanuma ko momum alalam te musuma ko tek ba teranga ak orma bi nak bam ko defé ñent fan len ci tek magam gañu mu dis ci man ngir teranga yi momi cheikh ak man personnellement comme nit ak nit te cheikh sar fekke lolu cede ko dox ko yi tamit nak ba pare manu ci mu ngi dan vocalante ak man ba khalis bu mujj bi hasan yadda ko yob ci guddi musuma taxaw musuma sonna japp ci suma liggey bama yeksi fi wali balago sek nak mang lay sédélo yalla mi mom suma bakkan ne lebal nga ma lol xawma nan la la koy fay ndax bi nga ñëkke juk da nga ne yaangi sante yalla mi nga xamna def na la gor def la gëwel def la way kat nga tek ci ne so way lol xamoo fo jëm li gëna fort ci yow muy sa voice musical sa voix musicale teral nga ma ci way ma ludul fay gal bati ko ci lolou ma yag deg ciofel ci yow ma wone suma situation na ci li la nga yëkati $5,000 jox ma dina la wax li xamé ma jaga waxon nday mbaw jong ne ko nday mbaw loma dessel way wali dessel la toma dara ma lay jale sa mak di wax ne su fekkone amna cieur ci yalla wala ma mom aljanna momo fay jitu way nak bay ñess dafa wax mune set na magasin yalla yi ci xeybu ak ci adina gisul digeunte ak jambi len lu moy jambi ñaan te am yaqeen ak yaakar ne yalla dara ko nangul mu yem ca kene mën ta dogal ci nguur yalla mu wax na yalla tej na buntu nubo wa ubbi lu moy bunti xarit te ku gor gor lu doon xarita li motax sañuma wax ne dana ko yobbu aljanna ndax dama cey lott wa duma ko fatte mukk ci ñaan duma ko fatte mukk ci taxaw ko momi defal na ma teranga defal na ma orma japp na suma liggey jappale na ma ma ngi fatale ko mune ma wéru koor bi grand plateau place bu yaatu la tabax sa baye sa serigne ahmed khalifa mo fa doon nek mais dama bugu nga ñew fa ndax xamna ne am nga xam xam ta bo yewale cadeau nit ñi dina jëriñu ci yow bi cadeau yiwe ci télé bi fan wéri fan nena ko mumi jaayuma lu bari ndax wéru koor gaay duñu duñu a waye suma der rafet na ci ci kanami gori suma tour yëkëte ko na ci ma ngi lay gërëm yalla yalla fay la ma ngi jaale bugan mo xawmako du suma xarit sekkuñu dara comme lima sekk ak wali lima sekkon ak soxna waye ni ki lo sekk di ak mom bu soxnam gaño nga xamne amna lu reuy lu mu perte rawati na ku melni mun ma ngay massaw gi dina ñaanal yalla wutal la lu ko gën di jale kep ko xamne am nga cër ci momi ak ko meuna do di fatali nit ñi ne poste nit ku de ak gawa yek la jet deej yek ko jéggalul ko yalla ñaanal ko moko pour solo ci julit bo ca paré nak fo dem neexna ndax bim gaño mënon na ca wax way dama xam ki dem nim baxé
nim beugé mbokk nim yiwé way nim beugé doomé adam ak nim amé esprit ouvert nim beugé avancement doomé adam nim amé ñewante ci nit ak yermandé ma xamné ku bax dem na way ñam bayyi nan leen koy attané ma xamné pertiné lu reuy ndax dama daan dégg ben baatu wolof bo xamné musuma ko dégg ñu né gëna metti le dëj amul gëna bëss lay am kërak bi suma ya génné aduna la dégg baat bi kon neen jéggalanté muñalanté yaatal dëni ta xamné fañuy tëdd lu xat la ta kenn du ci mucc ma ngi jaaramal momi fam tëdd di yaakar xéewal ak ngeen man na yalla ci mom ma ngi jaale wali balla ko sekk ak mbolé mbokam ma ngi jaale bugal ma ngi jaale adina yeb wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh sabaqana asir alhaq bilhaq wal hadi ila siratika almustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi ومقداره العظيم